mbokki seetaan ko Naba TV ziar ne leen nuyuwaat ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. donc tey nag ñu neen ak yéen ci introduction pour playlist YouTube bi nga xam ne moom lañ bëgg a créer pour li nga xam ne moom mooy nan ngay créer YouTube boo xamante ne day réussir de 0 à 100. incha allah si vidéo playlist yi dinañ ci gis nan la ñuy créer email, nan la ñuy créer YouTube, nan la ñuy créer, nan la ñuy personnaliser chaîne YouTube, nan lañ koy defarale ay miniature, nan lañ koy defarale ay profil, nan lañ koy defarale ay titre, nan lañ koy relier ak AdSense, nan la ñuy monétiser vidéo yi suñ ko dugalee ba pare, nan la ñuy xamee ñaata nit ñoo seetaan, nan la ñuy xamee nan la ñuy defee seen vidéo yi nekk ci kaw vidéo yëpp noonu. nan la ñuy retirer xaalis YouTube ak affaire yu bëree bëri incha allah seexaleen seetaan playlist bi am na solo torop di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla yombalal ñu matale li nga xam ne moom lañ soob di playlist YouTube incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu